xam nga bi sëñ Tuubaa bi mu desee ñetti fan pour génn àdduna ci njaareem maam Cheikh Ibra Fall gisee naa ak moom gisee boobu keroog bi maam Cheikh Ibra Fall di ñëw dafa fekk maam Cheikh Issa Diène nekk ci biir kees geeg sëñ Tuubaa ñëw Cheikh Ibra Fall ñëw fekk sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi mu toog ci wetam daal ni kooku Mouhamadou Lamine Gaye mu ne ko waaw Fall mu ne ko ana sëriñ Baara Gaye xari Fall moo jur wee juru sëñ Abdoul Fattah mu sëñ Fallu soxna Umu Kalsoom Gaye mu ne ko anamu mu ne ko mu nga fa mu ne ana sëriñ Baara Gaye Faati Mbooj mu ne ko mu nga fa ana Mouhamadou Gaye Jamooy mu ne ko mu nga fa mu ne ko yéen de bokk leen ci ëllëg ñii tilimal liggéeyu sëñ Tuubaa maanu ngeen jub ngeen man de bëggoon naa sax wéttali la ñu dëkkandoo waaye damaa xamul bukkeeg ñay nu ñuy nekke daal di reetaan mu toog fa ab diir maam Cheikh Issa Diène génn sëñ bi ni nañ bisimilah mu ànd moog sëñ Mouhamadou Lamine Gaye tàbbi ci kees gi ba ñu duggee sëñ bi ni ñun ñett ñii am na ci koo xam ni fukki at ak juróom a ko dese ci àdduna am na ci koo xam ni ñetti at a ko dese ci àdduna am na ci koo xam ni ñetti fan a ko dese ci àdduna sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye jàppoon ni moom la ñetti fan dese waaye li ci sëñ bi yokk a tax mu xam ni du moom sëñ bi daf caa yokk ni ko Mouhamadou Lamine Gaye naka Touba mu ne ko mu nga fay tedd rek mu ne ko xanaa bëggu leen gan mu ne ko ankay mu ne ko boo demee fii ak ñetti fan ngeen waaj ma gane si leen dootuma fa jóge bi sëñ Mouhamadou Lamine Gaye génnee ci kees kiy dem garab yee ko tàgge sëñ Touba day dem xaal la dugge këram fatu ba keroog bi maam Cerno yónnee ci moom ñuy waajal sëñ bi mu dem ni ko ni ndaw li boo demee neen Mouhamadou Lamine Gaye na ñëw bis ba sëñ Touba doon wax agsi na nee ko sëñ bi dafay ñëwee gëmmeentu bëgg a nelawee ci dëkkam bii di Touba keroog la maam Cheikh Ibra Fall xam li xew bi mu noppee gis sëriñ bi ba ñu denc sëriñ bi moom yitteem dafa wax ni damay toogi ji ba fekki sëriñ xanaa xamoo dafa liggéeyalaat sëñ Modou Moustapha liggéey bu kawe ndax keroog bi nga xamee ni maam Cerno woo na leen bañ jaayantewaat maam Cheikh Ibra Fall la njëkk ni bërit ak sëñ Mandumbe joxe seen addiya jaayante keroog bi sëñ Modou Moustapha waree taxawal raay bi 50 kilomètres mu ne dinaa joxe junniy góoru yàlla ak juróomi téeméer ñu jàppale la ci liggéey bi ñu ne loolu ëpp na Faal wàññi ko ndax ñeneen ñi mën cee barkel mu door a joxe juróom-ñaar téeméeri góoru yàlla dem na ba am 75 ans ginnaaw Serigne Touba laa lay wax sëñ Modou Moustapha di liggéeylu raay bi mag ñi di ko gas maam Cheikh Ibra Fall war ci oto bi Serigne Modou Mbenda mii doomam tey di xalifa Cheikh Ibra Fall daawal oto bi conduire ko mu wuti liggéey bi te boobu mag la 75 ans la am ba mu ñëwee ku ñu wax sëñ Jibril Guèye la laaj peelam mu jox ko peel bi mu tibb sotti tibbi waat sotti ne doom li tax ma ñëw sëñ Bamba su wootee liggéey ku ci naw sa daraja ba toog sa kër yónni sa jabar si jëlsee ci kër gi nekk sa jëkkër ngay jabaram bu sëñ Bamba wootee liggéey ku ci yónni sa doom toog sa kër bu jëlsee di sa baay ngay doomam ku yónni sa taal yi bu jëlsee di sa sëriñ ngay ndongaam liggéeyal sëñ Bamba amul wàcc damay liggéey ba keroog ma koy fekk tibb ci peel bi liggéey daal ni doom maa ngi bëgg a nekk mag de ñu ne ko Faal yow boo nekkul mag ku koy doon mu ne nekk mag mooy bu ma demee ci bàmmeel maa ngi waaj xam nga ñaata fan la ca teg juróom-ñaari fan génn àdduna